na daal nga wax ci waxtaan ci. vidéo yi ngeen di seetaan dinañu ko dugal ci chaîne bi ku ci bañ mu raw la da ngay abonné bu ko defee buñ ci dugal rek nga mën ko teewlu. loxo. li mu am daal loxo bëggoon dafa na bari. waaw li mu am loxo neen dafa bari. loolu nee na bëggoon na daal nga wax ci waxtaan ci pour nan lañ mën a def ak affaire yooyu. ci wàllu tooke la tooke. waaw. nee na bu bañee mu dalati ko. 2STV TV ñëw ak doxalin bu yees di leen baax lu am solo ci wàllu ñaan ak ci wàllu faju lépp lu jëm ci wàllu yokkute ak kaaraange ak lépp luy war a wattandiku yow mi bañ dara raw la ci vidéo yi da ngay abonné. muccal ba fekk yi xew te boo fekkee amal sansu am maanaam muccal te mos rek. jigéen yoo xamante ne kanamam dafay am xet. waaw ñun ay jullit lañu te dañuy soxla ay ñaan. la ak mbirum ñaan. képp ku bëgg a taxale koog ñàkk. moo xam sëriñ buy banque nga moo xam géwal buy laaj nga moo xam ab téyër nga moo xam loo mën a doon ci àdduna luy war a wattandiku yow mi bañ dara raw la ci vidéo yi da ngay abonné lépp luñ dugal rek nga mën ko teew. boo xasee ba yàlla jox la yenn cër yi da ngay jóg ci sa bopp. am na koo xamante ne sa teewaay kese moo ko xañ wërsëg. boo avancé woon nii rek moom affaire am baax. su xëyeeg su guddeeg bëccëg lu lay fi jëlee lay dem moo xam nga dee baa ñu yóbbu la kaso. dafa bari ay tegtal yoo xam ne nit ki. du ko xam gis nga tey jigéen. ñuy bale. bale ba noppi nii daal di jël bale gi rek aj say tànk daal di bale sa tànk yi noonu. ku koy def léegi nga génn kër gi nga koy defee. yemuñu si loolu itam dañuy wax ni que sëy bi soo bëggee muy am sutura yàgg sa jëkkër ngeen di nekk si jàmm tout le temps. lekke paaka rek lekke paaka day tax nit dugg kaso. lekke paaka bi ñëw daa ngeer garab la goo xam ne. boo xool wax nañ ne garab yëpp ci àdduna bi moo ci mag. moo ci des mooy moo ci. reenub ngeer boo ko dindee raxas ko ba mu set defar ko ba mu jeg nga takkal ko jigéen joo xam ne loo umu boo jëloon xobi ngeer ak xollitu soble. ak cuuraayu liban boole leen tëbb ko. wala yow mi liggéey yaa xam sappoor nga yaa xam lu mu nga takk ko ci bant li ngay liggéeyee nga xam ne mi ngi yaa allah yaa allah képp ku koy def lu mu tuuti tuuti maanaam ñàkk koo def nag moom gënut day rey xol yaa allah day rey xol day tax léegi nag kon Latif ci laa bëgg a ñëw Latif nag turu sëñ Fallou Mbacké la bu mu bëgg lool daan ko wird ñëpp xame ko ko mu nekk tur woo xam ne tamit képp ku koy wird yàlla du dogal ci an wi armeel nag mënuma xam lan la waaye daal nag moom en tout cas mënees na cee noot am réew wala ab dëkk buur yu bari dañ daan gas dam xóot waaye nag bi nag day am couleur yu muy mel am heure boo koy def nga dàq nag wi mu dox daanu ci biir pax mi nga gas nga daal di suul maasale xayul xayum sëriñ sépp a ngi may dégg waaw ku ko bàyyi doo dem maanaam turu yàlla xaq yi xa mooy xayul xayum mooy tur woo xam ne boo bëggee am daraja ci àdduna sikara lekke paaka day tax nit dugg kaso lekke paaka toog ci ab bunt maanaam bunt bu ñuy jaar comme buntum néeg wala buntu kër nga ñëw rek toog lekk ci ndab ba noppi waaw lekk ba noppi ñun defaat ci ndab li góor ak jigéen ñuy sëy buñ sëyoon ba pare waaw jël morsa benn morsa góor gi fomp ci jigéen ji fomp ci léegi nag luy tee dem kaso waaw vidéo yi danañu ko dugal benn par benn mbokk nga mën ko daal di topp bu baax. bi ñuy mars waaw ñu ne ko ciixtee dugal ko ci oto bi oto bi daa tàkk oto bi daa tàkk waaw oto bi dafa tàkk ba police yi daw moom ñu nekkoon ci oto ba tëj yi ñëpp daw mais bu ñu la pelante am na loo xam ne da ngay copier pelante bi waaw da ngay copier pelante bi bind yegg nga def ko téeméeri yoon doo ñàkk waaw doo ñàkk doo tëdd bañ doo dund ñu dagg say tànk ajjuma ju doo yor xetu gémiñ doo mujj nekk ku ñuy wommat wala nga tëdd ñu lay yëkkatee ka tëral ak li ñu ma ci wax nii lu ñu xam la lu ñu jàng la doomu soxna yi ñuy seetaan duñ ko weddi macha allah nit ñi xam dara duñ ko weddi xaw ma nag ku xamul dara toog 2STV TV ñëw ak doxalin bu yees di leen baaxee lu am solo ci wàllu ñaan ak ci wàllu faju ak lépp lu ñu war a wattandiku yow mi bañ dara raw la ci vidéo yi abonné su ko defee lépp luñ dugal nga mën ko teew